asalaamaaleykum man la El Hadj Amane Ndiaye Lam Sala dañu ñëwoon fay tey jii ci parcelle unité 21 di am événement bu mag bu nuy waajal Tra ñi ngi lay nuyu di la laaj événement bi ak noo ko gisee ak Tra mooy kan. waa salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum parcelle maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee di la nuyu yow Alaaji Lam di la bëggee bu baax di rafetlu dalal bi nga xamee ni que danga ma ko dalal di ma laaj man maay kan bon Tra nag benn jeune la boo xam ne dafa juddoo parcelle yaroo parcelle et puis màggee parcelle quoi bëgg parcelle trop lépp lu ma am parcelle moom ma ko gënal vraiment bon ñuy préparer benn événement boo xam ne nag le 14 mai incha allah ñu nekk ci liggéey bi ñu ngi nii di soog a jóge répétition nekk ci liggéey bi bu baax a baax a baax vraiment di waajal programme boobu ci loolu lañ nekk actuellement. jërëjëf Tra bu nu ko déggee dañuy wax ni doomi Alaaji Fay la di naanaan international loolu rek doy na waaye doomi mbër jàngil bëre ndax yàgg-yàgg den na la jam muy ndaanaan nag ndaanaan bu mën a way bu wootee nit ñi war nañ koo mën a wuyu ma ànd ak ay jigéen yu brave ay jigéen yi nga xam ni dañu ànd pour defar parcelle Tra lan la ñu mën a xaar ci bis boobu. waa bis bi incha allah liñ ciy xaar ñaan yàlla ñu yegg si ci jàmm bon ñu def ci lépp li nga xamee ni que war nañ ko ci def dinañ ci def spectacle bu kenn mësul gis incha allah dina nekk journée boo xam ne ci biir unité 21 kenn mësu ko fi gis bon ñu ànd ci nag ak association ànd taxaw parcelle ñoom ñu lëkkaloo ànd ak fans club bi di tëgg tàkkusaan boobu kon donc muy loo xamee ni que daal lu nar a rëy lay nekk incha allah ñu di ci xaar ñëpp tamit bu soobee yàlla ci loolu lañ jëm te du yam foofu incha allah parce que dañu bëgg defar parcelle dañu bëgg parcelle mel ni mu war a mel donc booloo nag moo ñu mun a may loolu ci biir loolu nag ñuy lancer mouvement association bi nga xamee ni que famille ñoom ñoo ko taxawal ci la fans club bi juddoo donc ñu sollicité ma nag ne ma nag yow lañ bëgg nga jouer tàkkusaan boobu man leen amul benn problème dinañ ci def ni liñ ci war a def taxaw ci niñ ci war a taxawee vraiment suñu jigéen yooyu ñuy ay jigéen yoo xam ne ay jigéen yu mën góor lañ parce que vraiment boobu ba léegi yendaluñu fanaanaluñu ndax bis bi comprendre nga donc vraiment man damay wax que ni jigéen ñi yeex nañu dugg ci affaire bi parce que sincèrement biñ ci duggee ba léegi yu bari yu jafe woon yàlla dogal na mu yomb ñu ciy sant bu baax a baax kon donc jigéen lu mu bokkul rek non loolu baaxul. dëgg la Fay ndaw lu rëy ndax bis boo xam ni boo ñëwee di nga dégg way kuy way Tra Fay doomi Alaaji Fay di ndaanaan international ku ñëw bis boobu daa dégg waa Tra dama bëggoon a xam ndax bis bi am na ay sponsor. waa bis bi nag am na ay parrain ak ay parrain ak ay marraine waa ñoom mun naa ñoom ñooy sponsor yi voilà donc ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp. ndaw lu rëy bis boobu ku fa ñëw daa dégg way bis boobu ku fa dégg ñëw daa dégg ndaanaan booy macha allah Tra Fay doomi Alaaji Fay bëggoon naa xam Tra ndax bis boobu am na ay sponsor. waa bis boobu bon am na ay sponsor parce que mun nañu wax ni parrains yi ak marraines yi ñooy suñu ay sponsor ku ci mel ni monsieur le maire Jamil Sagna ñu ngi ko ciy woo di ko ci xaar moom ci parrains yi la bokk ak suñu délégué de quartier ñu koy wax Omar Coulibaly moom tamit ci parrains yi la bokk ñu ngi ko ciy xaar aussi ak suñu yaay xarjataloo programme bi daf ko jël yanu ko ne sama programme la du wax seen programme bu ñu ko seeti jee képp ku muy woo autorité bu muy woo dafa naan ko sama programme le 14
donc kon moom mu am ci cër bu mag a mag boo xam ni wax dëgg fa neex yàlla mi ngi koy jëfee di ko doxee di ko waxee vraiment lépp lu ci bëri moom la quoi mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax vraiment ak suñu jigéen yi nga xam ni ñoom ñooy waa association ànd taxaw parcelle donc vraiment ñuy ñaan yàlla yàlla yóbbu ñu ci bis bi rek ñu def ci liñ ci war a def parce que sas la quoi ñoom dañ ma sas parce que dañu bàyyi seen yite yépp ñëw ànd ak man accompagner ma pour ñu taxawal journée boobu donc loolu sas la sànq na yaa ngi may laaj comme quoi ci sama domaine papa loolu tamit sas la parce que Alaaji Faye mooy sa papa bon mu def lu bari ci musique sénégalaise donc ku dégg ni doomu Alaaji Faye day woy rek da nga naan kooku de war nañ ko déglu kon donc kon dañu war a liggéey lu leer nañ te vraiment ma ci remercier suma staff bi nga xam ni ko ñoo nekk sama ginnaaw waaw ñoom ñu ngi ci def liggéey bu am solo boo xam ni vraiment bu bis ba jotee daal incha allah ñu bari dinañ xam ni gars yi liggéey nañ quoi incha allah. dëgg la Tra bis bi nag dañ ci woo Sénégal gépp di ci woo les habitants de la Parcelles Assainies ndax seen dooma ngoog dégg ngeen ko doomu Alaaji Faye di ndaanaan bu wootee la 14 mai waa Parcelles dañoo war a génn ànd kook jigéenam yi nga xam ne ànd defar Parcelles rek moo leen tax a jóg ñu ngi ci woo Sénégal ndax bis bu rëy bis boobu daal ku ñëw daa dégg loo musul dégg bis boobu bu ñëwee daa dégg ndaanaan bu ñëwee yi kontaan nag ci bokk yi xarit yi am di jàmm yi àndandoo yi ñi ngi woo ñépp di woo Sénégal salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf kon ñu ñëw nag ci Khadijatou Sané di jigéen ci membre bi ci association yi di secrétaire général Khadijatou bis boobu nan ngeen ko taxawale waaw Alaaji avant tout maa ngi lay gërëm kontaan trop ci lii nga ma laaj dañoo dëmmal benn bés muy le 14 bés boobu nag niñ ko fas yéenee organiser mooy dafa am benn panel bu ñuy jagleel jeunes yi li ñu tax a jóg mooy dañoo gis ni Parcelles jeunes yi dañ leen boolewul ci dara délinquance bi bari na fi jeunes yi amuñu liggéey femmes yi aussi la même chose yënguñu te dara moo tax ñu jóg ni ñun kat nañu jóg defar suñu Parcelles Assainies ndax ñun ñii jeunes yi ñun ñii femmes yi ñoo mën a defar Parcelles ndax ñooy avenir u ëllëg ñu jóg defal jeunes yi benn panel boo xam ne dañuy waxtaan ci emploi des jeunes ci lañ bëgg a waxtaan sensibiliser jeunes yi bu ñu jógee ci loolu ci panelu jeunes yi dañu am benn panel bu ñuy jagleel jigéen ñi panel boobu nag dafa am suñ benn yaay boo xam ni moom la ñu jiital muy mais xajjataloo nga xam ni daanaka organisation bi yépp ci loxoom lañ ko teg ndax du début à la fin moom moo yor lépp moo yor organisation bi lépp dimbali ñu ci taxawuñu ci di ci dugal loxoom di ci dugal alalam di ñu jox xelam ñuy ànd ak moom mooy sensibiliser femmes yi ci jour bi ñu bëggoon nag suñu yaay yi ñoom ñépp ñu ñëw jàppale ñu ñëw déglu waxtaan bi ndax suñu jariñ la ñun waaye ñoom it seen njariñ la ndax mag ni ñoom mooy ñëw waxtaan ak ñoom bëgg rekk lépp ci defar Parcelles ñu ngi woo ñépp bëgg ñépp ñëw wuy si ñu ñépp ñëw it seetaan seen doom seen jarbaat di Tra Faye di doomu El Hadj Faye ndax moom mooy tëj yëf yi ñu bëggoon ñépp ñëw jàppale ñu ñoo ngi gërëm ñépp di sant ñépp def mention spéciale mais xadiloo mi ma doon wax mu ma ubbee te moom laay tëjee it mention spéciale yaay booy gërëm nañ la sant nañ la jërëjëf yaay booy. waaw Khadijatou jërëjëf mère xadiloo gërëm nañ la waa panel bi macha allah kontaan nañ ci yow bu baax a baax dañ doon laaj rek ndax panel bi journée continue lay doon ou bien. waaw journée bi de 16h à 17h
moom la ñu def panel jeunesse bi muy 1 heure de temps bu ñu jëlee 17h 18h ñu def panel famille à partir de 19h nag ci lañ def nu mu tuddati affaire culture bi ci la Trafay di yéeg wane boppam bégal xale yi Parcelles loolu daal la ñu bëgg loolu la ñu bëgg xam nga bëgg waa Parcelles ñëpp génn 1 ba 26 ñëpp la ñu invité na ñëpp génn baw ñu benn unité ndax ñun defar Parcelles rek ñu tax a jóg 21 la ñu dëkk waaye Parcelles la ñu ñor moo ñu tax a jóg maa ngi leen di gërëm. Voilà des jeunes dévoués engagés uniquement pour defar seen gox uniquement pour jeunesse bi am liggéey ah lii ku ko dégg war nga cee mën a sóob sa loxo Parcelles gépp nag la ñu woo bàyyinu benn unité kon daal bis baa ngoog na ko ñëpp waaj. waaw ñi ngi nag toog ak la présidente du fans club Trafay Diatou Sène Diatou fans club bi nan la ñuy mobiliser woo pour bis boobu. waaw sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa Parcelles di nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di wax ni bis bi ñun fans club Trafay dañoo bëgg pour waa Parcelles ñëpp jug ngir ñëw jàppale Trafay jàppale ko jàppale suñu bopp la ndax mënuñoo am lu ko ëpp ñun waa 21 mënuñoo am lu ko ëpp ñun waa Parcelles jàppale Trafay nag moo ñu tax a jug suñu bëggoon nañ nag su boobaa ñëpp teel a génn suñuy yaay suñuy xarit suñuy mag suñuy rakk ñëpp teel a génn ñëw pour jàppale Trafay mu wane boppam ñu xam ne aar baa ngi ci moom ndax doomu léegi ñan nga ci woo bu booba ñu ngi woo képp koo xamante ni moo yor kalabaasu 21 képp ku fi yor leket rek yor ko fi ci biir Parcelles rek woo nañ la jeunes yeeg ñëpp daal woo nañ leen ndax ñëpp ko moom ak toutes les autorités de. waaw autorités yëpp lañu woo rawatina maire chef de quartier bi rawatina président AIC bi woo nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw wuy suñu lépp rek ngir Trafay daal. merci beaucoup la présidente jërëjëf kontaan nañ bu baax. ah te ñi ngi toog nag ak ki nga xam ni mooy nijaayu Trafay doon coordinateur ci Mame Mbaye Niang ci élection yi passé 2035 ñu koy wax Magueye Fall Magueye noo gisee bis bi. maa ngi lay nuyu Alaaji di nuyu Sénégal di nuyu Dakar di nuyu waa Parcelles Assainies rawatina waa unité 21 bi nga xamante ni bii fi laa dëkk nga xamante ni bi daanaka juddoo laa fi deful waaye fi laa yoroo ndax foo def 40 ans yaa ngi fi bëgg a def ay fan. man nag élection maire yi passé maa nekkoon coordonnateur bu Mame Mbaye Niang mais bi loolu weesoo dama ànd ak samay jigéen ñu gis ni liggéey na liggéey bu rëy ci unité 21 jeunes yu bari ak femmes yu bari yoo xamante ni bii ànd na ñun ñu liggéeyandoo ci unité 21 moo waral ñu am initiative bi ñu am nii muy créer benn association boo xamante ni bii ñi nga xamante ni bi ñoo fi nekk Khady Sani mi nga xam ne dafa jiite woon mbootaay. association bi mën naa xam nu mu tudd. association bi mooy association ànd liggéey Parcelles Assainies noonu la association bi tudd maanaam association bi nag li tax ñu créer ko mooy Khady Sani dafa yor mbootaay ñoom Ndeye Fatou ko Diatou Sène ak Soxna Fall ñoom ñëpp doona yor mbootaay àndandoo boole seen doole ànd ak jigéenu unité 21 yëpp yi nga xamante ni bii déglu nañ leen jox nañ leen nopp ñu ànd ak ñoom. bi ñu ñëwee waxtaan ma ne leen loolu initiative bu baax la parce que comme que liggéey Parcelles moo ñu tax a jóg ak liggéey unité 21 bi nga xam ne mooy suñu gox ñu àndandoo ñun ñëpp dox ci loolu bi ñu ci doxee leneen feeñ si muy fans club Trafay ku ne xam ne ni doomu unité 21 doomu Parcelles Assainies la suñu jarbaat la ñu war ko jàppale waale nag ci bis boobu lancé waale ko loolu moo indi lii lépp ñi siy woo nag autorités yi nga xamante ni bii ñoo fi nekk ku mel ni maire Khadijatou Lo mi nga xamante ni bii jigéen ju mën góor la dugg na biir présidence gis na autorité yi ñëpp waxtaan nag ñoom pour bëgg leen indi fii lancé wala si ay financement yoo xamante ni bii loolu lépp ci bis boobu lañ ko bëgg a def ku mel ni financement DER yeeg yooyu yëpp maire Khadijatou Lo lijjanti na ko ba yooyu yëpp dañ ko war a boole ci journée bi. kon daal bu ma déggee dina am ay financement yi nga xam ne ay opportunité la pour ku ñëw
ci journée boobu. waaw xam nga maanaam xam nga àdduna ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi amul kii Benno Bokk Yaakaar la bokk amul kii fii la bokk amul kii fee la bokk président de la République moo nu boole ñun ñëpp njaboote financement yi amul xaj ak seen ñun ñëpp ñoo ko bokk mais xaj loolu lijjanti na ko ba nga xam ne Parcelles Assainies ko ñor unité 21 moo ko ñor lijjanti na ko ba journée boobu bëgg na see lancé waale yooyu nga xamante ni bii yu am solo la yi nga xamante ni pour dimbali maanaam jeunes yi dimbali waale femmes yi moo ko tax a jóg parce que ku nekk xam na ni maire Khady Lo mooy présidente ACAPES sans comprendre léegi nag yooyu noonu da ko see bëgg a dugalaale ba nga xamante ni bii képp ku ñëw di nga ci gis sa bopp moo tax ñu ngi woo femmes yi nga xamante ni Parcelles Assainies dañ dëkk amul xàjj ak seen képp koo xamante ni gis nga sa bopp bëgg ngaa liggéey bëgg nga avancement bëgg nga financement incha allah ñu lay xaar si bis bi. boo ñëwee femmes yi yor leget yi. waaw femmes yi yor leket yeeg femmes yi nga xamante ni yor ñu parce que ñëpp mën ñoo bokk si leket yi am na ñoo xamante ni bokkuñu si ay leket ñoom tamit ay association lañ yor ñoo ñëpp bu ñu ñëwee dinañ si gis seen bopp en tout cas daal ñu ngi leen di xaar ñu ngi leen si woo may lancé wàlla appel ku mel ni Amadou Diak ku mel ni Gëm Yàlla Sarr ku mel ni yeneen lekket yi nga xamante ni bi ñu ngi fii dama leen di woo ñun ñëpp ñu booloo àndandoo ak association bi nga xamante ni ñoo bëgg a liggéey Parcelles Assainies ñu jàppoo doon benn liggéey unité 21 liggéey Parcelles Assainies parce que jàpp naa ni mbooloo mooy doole te buñ ko defee yàlla mën nañoo dimbali kon maa ngi ciy tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp ñu ñëw ñu àndandoo liggéey unité 21 liggéey Parcelles Assainies jàppale waale suñu artiste ñu terminer ko une grande concert nag bi nga xam ni Tra Faye ak son orchestre ñoo koy animé. waaw xam nga Tra yàlla dafa dogal des nouveaux talents boo xamante ni bi day soog a jug ñi ko xam bareegun waaye ku ni Alaaji Faye mooy sa bàyyi desetu la dara kon nag li ñuy def mooy jàng tari te am na lu mu jàng bëgg na bu ñëwee tari ko fa loolu daal mooy yëf yi ni kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na baatam gën a wér yàlla na ko suñu borom dolli wér ba bu boobaa mu bëggal waa unité 21 bëggal waa Parcelles Assainies te loolu mooy yitteem te yemul foofu ndax bu ñu jugee foofu am na leneen loo xamante ni bii ñu ngi koy waajal incha allah rabbi après le 14 bi kon nan ko jàppale jox ko doole incha allah rabbi ndax moom mooy suñu artiste te bàyyi sa yow tànk noonu la affaire bi demee alaaji. jërëjëf kàddu yi neex na riis na leer na jëm jàll mi ci jaaji Massamba Ndéné Fall bis boobu ku ñëw daal di nga kontaan ñu ngi lancé nag une grande appel à tous les jeunes de la banlieue à tous les jeunes habitants aux Parcelles Assainies bis bi seen bisa bis bi seen artiste ngoog Tra Faye le talent dans la banlieue muy def son première sortie ñu ciy woo Sénégal gépp di ci woo mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi jigéen ñaa ngoog woote nga dégg nga jigéen ñi présidente fans club bi sunu jigéen yi woote nañu tout le monde toutes les femmes xale yi mag yi ndaw yi lancement dégg ngeen ko lancement DER dañ koy lancé ku ñëw opportunité am na ci pour nga am ci lancement yi am ci financement yi ñii daal développement parcelle moo leen ñor ñii ndaw yi am liggéey moo leen ñor ñu ngi ci woo ñépp salaamaaleykum wa rahmatullah seen xarit seen soppe El Hadji Mane Ndiaye Lam Sala